bokk na nag ci li tax ñuy fàttali nit ñi ñuy sant yàlla ci li mu defal ci jàmm ci teraanga ci xéewal ci mucc ci wér ak ci sutura. sant boobu day tax sunu borom saxal ko ci noonu ñàkk ngee sant day tax sunu borom nattu ni ta wala iyaasu billaah nit ki su la sunu borom joxe ay gët ngay xool ba mën a gis kiimaanam yii bët yi na nga ciy jariñoo ba lépp loo gis mu fàttali la sunu borom subhaanahu wa taala man laa delloo ca moom. boo joxee ay nopp noonu xam ni yooyu yëpp am na fu mu ko xañ te kooku defu ko lu tax mu xañ ko ko yow defaloo ko lu tax mu jox na ko. kon moo leen suñu cër yii nu suñu borom jox lenn lu ci nekk nañ ko cay sant ga nag mooy lenn lu ci nekk la bëgg ñu di ko ci jëfandikoo ñu di ko ca def. kon ñoo ngi sant yàlla te di ko tuubal te di ko jéggalu te di ko laaj ci xéwalam yi nga xam ne jaam ñi rek moo tax mu di ko def di ko ñaan mu jox nu ci cër bu nëw boo xam ne du ànd ak pexe du ànd ak jay te seytaane bañ a am ci ñun aw yoon tam bañ a yàq dara rek sunu pas-pas ba yéene ji ñu am ci moom ci jaamu ko du man ko ci gën yaa rafetini anam man ko ci xel mu dal te lépp nekk lu lew te teey waaye doon ñaan muccam ak xéwalam yàlla bu mu dëgg dotti ko ci jaamam tey dawam Muhammad ak mbooleem jaam yàlla yi ko jiitu woon ci rawam ak ndawam dinaa ngeen mën sa borom ak yàlla bu mu dëgg dotti ko ci wax Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ak mbooleem ñi nga xam ne ay nit yàlla lañ ak mbooleem jullit ñëpp di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul ndax l'islam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la suñu borom yónni ci jaam ñëpp wax ko ni mu bëgg ñu jaamoo ko ne nga xam ni kenn koo xam ni jóg nga di jaamu yàlla te jaarale woo ko ci li nga xamante ni noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi jële ko ci boromam loolee ngay jaamu ak tëralin woowee nga jaar ak neen rek lay doon waaye du la mën a jural benn njariñ yonent bi àndoon ak ay jëmm yoo xam ne danoo jaayante yàlla jox ko seen jëmm jox ko seen alal jaarale ko ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñooñee di tasaare lislaam jóg génn seen kër ŋàbb seen jaasi mën a muñ seen soxna mën a muñ seen doom mën a muñ seen alal mën a muñ lépp ngir kawe baatu yàlla des ca toolu xare ba ak dellu ci seen kër képp ñu yemale ko loolu nag am yar ak tàggat ak xam yàlla mooy tax nit ki suñu borom jaral ko loola loolee ñu di ko jokk jalante ay sunu borom di feeñal ay nit yàlla di feeñal ay jëmm yu muy toftal ci ñoom ñu leen di dimbali ca liggéey bi ñuy liggéey ci lislaam di leen ca kàttaral dañu yegsee ci Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nga xam ne fi mu fekkoon réew mi ci mboolem loo xam ni lislaam lañ ko doon tudde aada moo ca gënoon a dëgër ndax li nga xamante ni moo gën ci lépp lu nit di jëfandikoo muy alxuraanul karim demoon nañ ba ci jamono boobu ñun ñëw ñoo koy am mu sell di ko jëfandikoo mu sell ànd ca ak seen njaboot waaye li ëppoon demoon nañ ba mokkal alxuraan moom aada rek la ndax xëy na soo mokkalee am na màndarga moo xamante ni danañ la ko defal foo jaar nga di ko xam daal dafa mel benn titre la boo xamante ni dara lay yàlla nekku ca dañ ko daan boole ay lënd ci léeg-léeg ay kaar di werante maa gën a mokkal ak kii moo gën a mokkal su ko defee kii bu seet seen morom ma mu binduloo ab taalibeem jox kaan mee mu toppal ko su ko toppalee bu ca gisee ab yàq daanaka day damm xalima gi la mu sotoon muy lu tuuti nga xamante ni ci lañu xamoon ci ñuy bind di defar ab yàq daanaka loolu da koy dagg di jël ko nga xamante ni da koy waxee boo xoolee baat yi wolof lay doon waaw ñu ngi ko waxee rek daan wax ni rëppeelu nga jël bindu gestu mbaa nga dëkkee na fan su ko defee borom dënd yi lay àndal yoo xamante ni noonu mu indee baat bi noonu moo ko waxee noonu la ko ndënd yi di jibale nga xamante ni kon léegi demoon nañ ba dugg foo xamante ni day mel ni lii diine ngi ci waaye boo ko xoolee nag aada ja moo gën a dëgër dara suñu borom subhanahu wa taala nekku ci ndax alxuraan suñ koy jàng nga xam ko da nga ko war a jàng mokkal ko waaye jàng ko it ngir mën koo firi alxuraan lu ñu war a xam la léeg-léeg nag nga dégg ci sunu yoon wi ñu bari ñuy wax ni sëriñ bi daf doon tere firi alxuraan déedéet sëriñ Tuubaa li ñuy tere mooy firi alxuraan ci xamoo ko
loolu lañ war di wax firi alquran ca xamoo ko waaw ndax alquran am na ci loolu doomu aadama bi daf ko war a xam ndax suñu borom daf ko yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir nit ñi ñu xam ko kon faw am ab kuréel boo xamante ni danañ ko jàngin wu wér wattu ko xam la nga xamante ni moom la ca jaam war a xam war ko mën a jariñoo ñu mën koo firi ñu jot li ko ña nga xamante ni xamuñu ko li muy bañ nag mooy nit ki dugg ci loo xamante ni xamu ko ndax su boobaa danga lor ñu lay déglu ndax nit ki loolu Serigne Abdoul Ahad waxoon ne képp kuy wax ak nit rek morsal nga ca ña ngay waxal yàlla te rek day wax loo xamante ni njariñal adduna dana ca bàyyi ko njariñal àllaaxira di ca bàyyi ko kon li ñuy bëgg waxtu ne mooy nit ki li muy wax mu xam ko te teg ko ci wér teg ko ci njub teg ko ci dëgg sëriñ bi boo xoolee bi muy feeñ ci jamono bu ñu naan la am na ñu ko doon diinga waaye am na ñu doon wax ci moom leneen sax daf lay jaaxal te ña ko doon def ñëpp ay jullit lañ ñii ay bokkam lañ ñii ay jullit lañ ñoo xamante ñu ngi woon ci biir réew mi ba boo delloo ci archive sax mën nañ la wax ni la diw bu ñu ne woon diw bokk nañ ci ñi nga xamante ni ñoo doon jaxase sëriñ bi ak tubaab bi loolu doo ko mën a gëm mukk ndax ñooñu tey ay nitu l'islam lañ leen di tudde ñu rëy ñu am ay famille yu rëy te ñoom ñëpp kenn ku ci nekk lam doon ngéejoo mooy bi sëriñ bi jaxase ko tubaab bi benn ñu faat ko wala mu génn réew mi te duutu bi dëkk ci mukk ndax booba xëy na ñoom li ñu jàpp woon mooy teelu bi alal la te li sëriñ booba ñaari nekk ci réew mi muy buur yi ak seeni baat yi leen topp ak ñi ñu tudd ay sëriñ ak taalibe yi leen topp te ñu leen topp booba yi teguñu leen ci dëgg ak njub ak siraatal mustaqima yi nga xamante ni moo war a tax ñuy topp nitu diine buur yi ñoom ko ne xam ne li ñu doon dunde mooy daj yi ñooñu topp ci seen gannaaw ànd ak ñoom ca lañuy def te sëriñ bi mu feeñee di ndimbal di tawfiq di suñu borom jagleel jaam ni muy xetlikuwaay di wéeruwaay di muccuwaay di jëmm joo xamante ni heure boo janloo ak moom rek yëg loo musta yëg boo déggee kàddoom xam ni sa nopp bii de dégg na lu musta dégg am ci yëg-yëg boo xamante ni mosoo koo am ci dara ci yëg-yëg nit ñi di daggee fu ne di ko topp sëriñ si nga xamante ni mi ngi jël seeni njaboot ñoom ñëpp kenn ku ci nekk yaa ngi wut looy teg ba mën a gàllankoor nit ñi jëm ci moom ñii dañuy wax ni ak njabar la yoon bu leen ca dem boo ko dégloo njabar gi dana la jàpp boo fa demee njabar gi dana la jàpp dagg yi nga xamante ni it seeni góor yi nga xamante ni seeni daggit ñu ngi fàq di jëm si ci ñoom ba dégg ngeen ci xale Samba Sall boobu yi ki nga xamante ni yàlla dogal na mu tuuboon ñëw ci sëriñ bi lam ca amee woon lépp sëriñ bi daf ko wax ne ko delloo ko ndax fasu tub sëy ajut màgg nga xëy ceddo ya bokkaloon am boobee ñoom day dañu ko yow day dafa mel ni dañoo bokkoon sukk ci ndab di lekk nga jóg yëmoo ca waaye nga xëpp suuf ci ñam bi mu ne leen déedéet walaay dama li ma corox kum coroxoon ci yéen nga def ni ma def waaw kon ne xam na ne jamono boobu jamono bu métti woon la jamono bu doy waar la waaye sëriñ bi yitteem ci yàlla ak dëggoom tax na yooyu yëpp mu jàll ko ci ndimbalal yàlla ak tawfiixam boo yi ñoom tamit kenn ku ci nekk yaa ngay bind yaa ngay kalaame ndax kenn ku ci nekk fa nga nekk xatal na la ndax la nga doon sagoo jàppe ko sab sag jàppe ko sa sutura nit ñi xëy na boobu gisuñu woon lu mel ni lii kenn ku ci nekk mën ngay fàtte foofu di jëm si ci moom taxoon nag xeex lu bari ba li ko booleeg tubaab bi boo ko seetloo lu ci ëpp ay nit ñoo dox ci diggante bi di wax loo xamante ni bukkut ak la am boo xoolee Cheikh Mouhamadou Fadel mi ngi wax kew ki nga xamante ni mu ngi doon kalaame sëriñ bi ak sàmbaloo bi di buurub Jolof boobu sëriñ bi mu ngi mbàkki bari ci Jolof boo xoolee dafa sàccoon tampon sàmbaloo bi ngir man koo tàppe ci lettre bi mu bind borom Ndar di ko wan ne ko defarul man sàmbaloo bi ak sëriñ Touba ñoo ngi ñëw dal sa kaw loolu lépp nga xam ne li ko boole tubaab lépp ay duur la ak wax yu dëgg ak yu mel noonu te loolu lépp la ko waral mooy niti diine ñi nga xamante ni dañu doon tudde ay nitu diine te teguñu nit ñi ci dëgg ak njub ak ci siraatal mustaqim ñu ñuy jëlee te nit ñi nga xamante ni tey nit ki noonu la soxlaa lekk soxlaa ko naan soxla sangu soxla yére yum sol moom dafa am loolu daf koo soxla te moom mënu koo ñàkk muy yàlla ak dëgg ak njub ak siraatal mustaqim loolu la roox di dunde roox tudd yàlla ak di ko fàttaliku moom lay dunde yaram moom lekk ak naan moom lay dunde nit ki nag ñoom aajowoo yee noonu la aajowoo bu dajee koo xamante ni sunu borom dugalut yëg-yëg bi nga xamante ni moo xam soxla na ko ba moo xam mën a yeewu ndax xam nga nit doomu aadama
boo gis muy dox lu baax ak di ci biir ab safaan mi ngi ci biir. su fekkente ni nag fi nga nekk environnement bi nga nekk milieu bi nga nekk sunu borom dogal na yow loolee benn sa ruux dama ko soxla mi ngi ci biiram waaye lu ko yee ruux boo xamante ni sunu borom dëpp na ko leeram ak kattanam boo dajewut ak moom ngir loolee yeewu ci yow dafay jafeñ soo sëriñ si booba ñooña sëriñ bi ni ko suñu borom binduwu ko ñooña boo ñu waxaale wu ma ne nag seen daj yi leen topp danay tax léegi ñi nga xamante ni daje nañoo sëriñ bi bu ñu ko jàkk kattanu leer gi gisul borom subhanahu wa ta'ala def ci moom mu dolli ko ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ak ñu mel ni moom soo nee ko jàkk rek loolu dafa yee sa ruux yee koo xamante ni daf ngay daal di am yëg-yëgu ni man day amoon naa lu ma yittiwoo loo xamante ni nekk te fii la ne su ko defee loolee nag na muy yee sa ruux yee sa yitte ci yàlla danay tax loo jàppoon da nga xam ne lii mënoo ko ñàkk ni nga xamante ni tey nit ki su lekkut naanut bu gisee aw ñam fa ñam ba nekk ak naan nga daf koy soxla waxtu wu ne boobu xiifee mën a lekk su maree mën a naan loolu taxaw na ci jamono boobu muy feeñ li ma jubloo nett li ci yooyu yëpp nag mooy ñu xool sëriñ bi muy ñëw fi mu fekkoon mbir yi waaye nag ñu indiwaatum njàngati ci jamono bii ñu toll xamit bu baax ne mbooleem li nga xamante ni tasdiidam li mu doon yeesal ci lislaam bu ñu xoolee ci jamono bii ñu toll ñi ci bari wàcc nañ te yëgul nit wàcc nañ ko ni nga xamante ni tey ñi nga xamante ni ñi ngi ko doon di ngeen jàpp ñu ci bari ay nit diine lañu woon jàppoon nañu ñoom ñi ngi woon ci dëgg ndax ni ma ko waxee léegi ñi ngi doon kar nit ñi ci anam gone ndax jàppoon nañu nit ñi alal lañ doo xamante ni ñoo jàpp nañu nit ñi ñooy seenu sax bay ànd ak ñoom anam bu ne ñu ngi ko doon kar nit ñi njabar la li muy woote kenn xamu ko du l'islam te booba day indi l'islam na nga xamante ni noona na ko suñu borom bi subhanahu noonu la ko suñu borom bi joxe yonent bi sallallahu alayhi wasallam indee ko noonu tey bu ñu seetloo tey ci suñu jamono bii barki démb rek dafa am gan yoo xam ni seen doom yàlla dafa dogal bu mag gone la mu ñëw ci noonu bi mu delloo seen dëkk di julli di jàpp di jaamu yàlla di sikkar suba ak ngoon ay dog yi ñu leen di jox ñu jàpp ni kii moom dof lay def bàyyi na moom sëñ bi ay ceddo la suñu dëkk ba mën ngaa am ñaari weer yoo xam da ngay gis koo xamante ni julli sax du ko def waaw kon bu xale bu tuuti tolli nii di jàpp ak a julli ak a jaamu yàlla daf nuy jaaxal man ko loolu nag moo tax suñu borom bindi nu ñun ñëpp moo tax mu yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Serigne Touba di kon doon ko yeesal nit ki su tollee ci fukki at ak juróom ñett mësër na lan lislaam sant baayam loolu la ko sant mooy jaamu yàlla te teg ko ci ni nga xamante ni noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi muy teg ko ci sunna kon ñi nga xamante ni tey nit ñi ñu ngi wéeru ci ñoom di am yaakaar ci ñoom ngir jëmmi yàlla ak yonent bi ak jëmmi Serigne Touba ak fu ñu mën di féete moo xam beneen turux beneen bu mën di doon it ñu leen di tudd ay nit diine ci jamono bii ñu toll ni nga xamante ni noonu la jamono yàqoo noonu la jikko yi yàqoo ci anam boo jël kenn ku ci nekk na xam ni am na masuliya ndax sàmm bu ne dees na ko laaj ëllëg la nga doon sàmm nan nga ko sàmmee te loolu lu mat a bàyyi xel la te teel bi du alal teel bi du sac teel bi du sutura déedéet waaye masuliya la responsabilité boo xamante ni nit képp ku ñëw ne la damay jaayante yow ngir yàlla ak yonent ak jëmi Sëñ Tuubaa xamal ni ëllëg yawmal qiyaam da nga taxaw mu tax boo ko jaaralee ci dëgg akum njub su boobaa moom nga jaar ca moom itam mu jaar ca alhamdulillahi rabbil alamin yéen ñaar ngeen di bokk di wax bu ca jaaree yow jaaroo ca wal iyaasu billaah ngay wax te su boobaa du la tax a mucc kon képp koo xamante ni nit ñi ngi topp ci sa gannaaw war ngaa ànd ak ñoom ci dëgg war ngaa ànd ak ñoom ci njub war ngaa ànd ak ñoom ci siraatal mustaqima man nag bépp kaddu boo xamante ni maa ngi koy wax loolu maa ngi cay jiital sama bopp bu cay tege doo caa topp loolu maa ngi koy bàyyi loo xam ñëpp lépp lu may wax it sama masuuliya laa jël sama responsabilité laa jël bëgguma ku ma ci tagg wutuma ko sakkuma ko ci ku ma mën a doon yàlla bind na ci kaw suuf ragaluma ci ku ma ci mere ak koo mën a doon ci kaw suuf man la ma yittewoo mooy ngërëmal yàlla ak ak yonente ak sëriñ bi ak gaa yu baax yi leneen yittewoo moo ko ndax kat su yàlla gërëmee keneen ku la mën a mere du la wàññi dara bu yàlla gërëmut keneen ku la mën a gërëm du la jariñ dara te nit ñi fi dajee ñun ñëpp
di mbooloo loolu la ñuy teqalikoo par kenn ñun ñi kenn ci noonu bi muy dikk ci kaw suuf àndut ak kenn yow doo nga ànd ku ñu teg ci jaati nga jëm àllaaxira yow doo ngay ànd doo ànd ak kenn kon kenn mu ragal ku dul yàlla jëfe ndigalul kenn it lu dul ndigalul yàlla amul njariñ ndax bu yàlla wiite ak yow ëllëg di la laaj kenn du la ñetteel du doon sa sëriñ du doon sa baay du doon sa ndey du doon sa xarit du doon sa soppe yow da ngay doon wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan te waxi yàlla nag ku ko jaawale waxi kenn yaa ngi nax sa bopp képp ku naa nga defal la la neex boo liggéey da nga am la la neex dalay nax dong te dalay war képp koo mën di àndal la digal dëgg te boo gëstoo na ko ci seen man fa'ala ma sha'a laqiya ma saa loolu Sëñ Tuubaa képp koo xam yaa ngi def lu la neex loolu naqari dong mooy doon sab añ kon loolu nañ koy bàyyi xel ndax léegi kat waxkat yu bari la neex nit ñi dong la ñuy wax waaye ku jaaxaan ci sa kër nit ñoo ne la Sëñ Tuubaa di amul morom Sëñ Tuubaa di gën Sëñ Tuubaa rek a fi nekk jaaxaan nañ ci sa kër gi sëriñ bi dana la fekk ko dépasse bu doy sëkk lank ngay def boo xëyee wuti loo aña ngay def wuti loo reer wuti loo sol wuti loo jox sa soxna te adduna gën a yomb mbir fop Sëñ Tuubaa li ñu bokk digal ñun ñëpp mooy jub mooy dëgg mooy siraatal mustaqim kon loolu lañ ko bàyyi xel bala nga yegg ci istabara allasina tubi'u min allasina tabaxu ëllëg ku toppoon nit bari waale ñu ni topp te boo liggéey koo ci ne yawa mu ne la du man koo ne ci yawa mu ne la du man lu ko waral mooy da ngeen a àndutoon ci dëgg àndu leen woon ci njub te su boobaa nag réccu du jariñ dara ndax gannaaw yow sëriñ bi digaloon na li ne la jàngal bala ngaa def dara dafa waxoon ni xam-xam ak jëfe ko mooy wurus mooy ñaari wurus yi nga xamante ne ñooy dimbali nit ki adduna ak alaxira waaye ñaar yooyu nag ba ca gën a sell nag mooy nga jiital ak xam sëriñ bi ñu doon yee nañu ci kon nag nanu fexee jàng fexee xam suñu diine fexee xam li nga xamante ni moom la Sëriñ Tuubaa bind te di ko jàngale te bëgg ñëpp jaar ci sëriñ bi wane na nit ki nga xamante ni moom la ñuy topp nan la war a mel kon yow taalibe bi war ngaa jàng ba xam ba xàmmee ki nga war a topp mooy kan waaye nit nag kii topp it dafa war a amit moom itamit aw melo woo xamante ni moom la war a mel mooy tax mu mën a jariñoo nit lu mu rëy rëy yitte lu mu rëy rëy pas-pas lu mu mën a jëf te jëfut fenn fa mu war a jëfee du ko jariñ dara ndax kat loo am ab paas lu sa paas rëy te amoo oto bu la yóbbu du la tax mën a dem bu oto bi gaaree te amoo paas it mën ngaa bañ a dugg kon li nga xamante ni moom la ñu sëriñ bi bokk di diggal ñun ñëpp nañu koy bàyyi xel bañ a warante bañ a naxante te waxante dëgg te nekk ci ak njub loolu kenn ko nekk ci loolu war na koy bàyyi xel ak njub nag ak dëgg mooy nit ki la ci njëkk mooy mu xam nan lay wéetale boromam bi ko bind moom ko melal ko kattanal ko te suñ borom ku nekk ci noonu mu jaar ak moom foo xamante ni kenn ku nekk ci noonu ba mu nekkee toq ndox ci biir way juróom bu jigéen ba fi mu yegg am kattan di mën a wax ak jëfa ko xoolee ka amul xel di lijjanti boppam kan nga mën a wax ni fekk na ci yàlla ak lenn tàmbalee ko ci nit ki bi mu nekkee pepp ndox na ci biir way juróom bu jigéen kan moo ci jàppale sunu borom lu toll ni deedee we ba ñu nekk lumbu deret ba ñu nekk ay suux ba ñu ci suñu borom defee ay yax muure koo ki suux génn nopp génn bët génn bakkan génn gémmiñ génn bëñ génn cër yëpp ba cër yëpp mat na loolu judd loolu ana kan moo ci fekk sunu borom subhanahu wa ta'ala kenn fekk ko ci